arène Adrien Senghor association Iron Duat Jebel Diolao fo sereer mana Thiadiaye den na tegaw yo mak maga le 10 samedi le 10 juillet arène Adrien Senghor a remit ka da teg 1 million mbayam lul ko mama ngom na def ka maga ala ye koy ga mbaro décorer maga a jouer maga fo Yaxya Diop jouer maga fo Yaxya mara décorer maga le 10 arène Adrien Senghor 1 million. dañuy faral di wax ni mbër amul kóllëre wante tey boo xoolee Yaxya mu toog nga xool ñi nekk ci wetam nga xam ni ñoo mu àndaloon démb ñoom la àndal tey ñi ko encadré woon démb ñoom la àndal tey monsieur Diop ñu ngi lay nuyu di nuyu